Salla Ngaari def nga ñu lu ñu metti def nga ñu lu ñu metti Salla Ngaari mosuma xalaat lii foogewuma ko woon su ma ko njortoon sax bu ñëwee duma metti mais ñàkk koo njort doo gis rek am na njeexital lu am rek dara ma sa tàggoo waaye tàggoo bii moo du bu ñu gënal te du woon lu ñu foog du woon lu ñu toogee du woon lu ñu xalaat li nga tàggatoo ñun moo ñu metti ana ñun fu ñu jëm man Njaay ban moom bu dul yow dootu keneen si kaw suuf abadan bu dul yow Salla Ngaari doomu ku ba ci boobeeg Amadou du doon keneen ci kaw suuf man yore laay topp man bu ma noppee dina topp man ma noppi ba politique si àdduna lu ma waaye mënoon wax rek neex na ma ndax yaa nekkoon président lu ma waaye mënoon jëf rek neex na ma ndax yaa nekkoon président nga xëy tey jii ne dag ñuy bàyyi nii mënoon nga ñu ko woon sa bëccëg kon ñu ko waxoon ci bëccëg bi nga xëyee nga waroon def réew maa ngi jooy nee na Macky lu mu nar a bàyyi moo leen di métti gaynde Macky ngi jooy Bako ngi jooy réew maa ngi jooy réew maa ngi nii réew maa ngi nii Fama Lawbe nee na Macky lu mag Fama Lawbe ngi jooy Fama Lawbe ngi jooy Madame la ministre de la Femme ministre Ndeye Saly kontaanul ministre Ndeye Saly kontaanul président lu mu nar a bàyyi ministre Ndeye Saly ngi jooy ministre Ndeye Saly ngi jooy kontaanul ministre Ndeye Saly président Salla Lam Tooro Bourguédé lu mu nar a bàyyi kontaanuñu réew maa ngi jooy ba ko di ko wane kontaan nañu xale yu góor ñaa ngi jooy Macky lu mu nar a bàyyi Macky ñu mu war a bàyyi ak réew mi Macky ñu mu nar a bàyyi réew mi réew maa ngi jooy ba koo kay wane lay fan rek tey gars yi kontaan nañu kay Macky gore Macky yee ko gore ba koo di ko wane Macky moo gore Macky ñu mu nar a bàyyi ak réew mi moo jar a laajte Macky ñu mu nar a bàyyi réew mi moo jar a métti gars yi ànduñu si beneen discours dafa war a amaat président beneen discours dafa war a amaat président réew mi ànduñu si wala woon doon déposé dafa war a déposé loolu mooy yoon li nga def c'est pas normal ñu dinañ dellu kaw dem Modou Modou ji Sénégal boo ko bàyyee. xale yaa ngi noonu di kaas xale yaa ngi noonu di kaas gars yi mer lu Modou. yow numéro 1 Salla Ngaari keneen yaa fi nekk kii moo fi nekk numéro 1. Salla Lam Tooro moom la moom la. Ñëwal. À la grande coalition de la majorité présidentielle. Ñëwal. Mes chers compatriotes, Macky doyaluñu. ma décision, Ah. longuement et mûrement réfléchie, Ah. est de ne pas être Oh, président. Oh, président, yàq nga. depuis la révision constitutionnelle Oh.
Le débat juridique a été définitivement tranché. Oh, découragé nañu ñëpp mer nañu. ñëpp mer nañu ñëpp mer nañu. C'est 2016. ñëpp mer nañu. Oh, yaakaar tas na président. Je sais que cette décision Oh, va être candidat surprendra oh. tous ceux et celles nombreux dont je connais l'admiration, la confiance et la fidélité sincère. Oh, ñëpp mer nañu. Et Oh. surprendra aussi Ah. ceux et celles qui souhaitent me voir encore guider la construction du Sénégal. Ah, découragé nañu Qui trouve président. de plus en plus ses marques. Président yow rek la ñuy topp. Et le Sénégal dépasse ma personne. Oh, dafa Et gore. beaucoup de leaders également capables dafa gore nag. de pousser le pays vers le développement. Oh, daa gore. On a tant spéculé. ndeysaan kii kenn du ko jam naa ni. Oh, kenn du ko jam. mais Malick. mais yaay booy mama kontaan nañ de yàlla na yàlla defal jàmm yàlla nga eggale sa sago yaay booy Prem Dame yaay booy kontaan nañ mama kontaan nañ mama merci beaucoup mama kontaan nañ mama kontaan nañ mama kontaan nañ de mama merci beaucoup kontaan nañ mama kontaan nañ ñëw mama wajo kii du ko def la ilaha illallah li ma jam la yépp wajo wajo ko dara doon dal ma ngay fekk di naaw di jooy nek fi ana fekk ak pleure dëkk bi toj na dëkk bi. J'ai décidé de ne pas être candidat à l'élection présidentielle. J'ai décidé de répondre favorablement à l'appel de mes concitoyens me demandant d'être candidat à l'élection présidentielle du 31 octobre 2020. Je suis donc candidat à l'élection. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi gars yi like leen vidéo yi gars yi xam naa ne sénégalais ku yow ma nax la quoi parce que démb li ma lire ci ay estati ñuy estati genre photo bi quoi ñoom nee nañ fàtte nañ li fi waaj def yépp ba war a mën a taxaw di ko remercier quoi léegi yéen ñaata moor ñoo am fii ci Sénégal ñaata nit yoo xam ne seeni bakkan rod na ci ay manifestation grâce à moom mii nii ñaata nit ñoo tëdd ci kaso bi te defuñu dara te moom mii moo leen fa yóbbu ñaata dégâts la waa ji def ci réew mi tey mu taxaw di leen naxee ne du def 3e mandat ngeen ne da ngeen koy remercier quoi da ngeen koy sant da ngeen koy gërëm ndeysaan sénégalais dafa yow ma nax quoi te yéen waa ji bu taxawee ne leen def du ma def 3e mandat yéen war ngeen a xam li tax mu ne du def 3e mandat parce que Sénégal ay élection 2024 dafa dul am ba moom muy bokk Sénégal élection moo fi dul am loolu nag war ngeen koo xam yéen ñëpp parce que gis ngeen seen yi ñuy def ay tappale la yu ñuy teg mooy bu fekkee moom nee na bokkul lépp lu am ci réew mi rek dañ naan ah moom de yoonam nekku si parce que moom nee na bokkul léegi le fait que moom mu ne bokkul rek dégâts yooyu am yëpp après moom responsabilité am daf ciy dégagé wu te xam ngeen ne Ousmane Sonko bu bokkul ci ay élection 2024 yi élection du fi amee léegi nag bu fekkee ñoom dañoo décider pour Ousmane Sonko du bokk mooy élection du am te élection bu amul moom dañ naan yoonam nekk si parce que moom bokkul moom na xam na ne ay élection du am moo tax mu teel a déclaré ne moom bokkul ay ñoom Khalifa Sall ak ñoom Bart ñoom dëgg naa Bart ñoom Khalifa kii Karim Wade ak ñoom ñëpp bu leen neexee tey ñu génn ne élection yii di ñëw duñ ci bokk parce que élection da dul am ba ngeen ciy bokk wala ngeen ciy ñàkk a bokk parce que Sonko bu bokkul élection du am comme nag taxaw ngeen temm ci tànki éliminer ko moom mooy éliminer ngeen Ousmane Sonko éliminer nga ngeen waale bépp candidat bu taxaw pour bëgg a bokk si élection yi Sonko day bokk force élection am Sonko bokkul élection du fi am yow Ibou Ndafa nag su ma gisee nit ñi di la remercier dafay mal ne yow njekki ba nga doon wax dëgg la quoi mooy yow li nga def nii ci sa biir wax yaa ngi koy wax nee nga constitution bi may na la nga def ko yow yaa sàmm sa kàddu constitution bi musul laa may nga def ko yow kenn amul lu mu lay remercier yow parce que li nga xam ne moom nga def du yow yaa ko def mais constitution bi moom moo ne yow amoo droit nga bokk
boo taxawoon nga ne da ngay bokk tamit dañ koy defanteeg yow ba mu saf sap nga taxaw ne doo bokk kenn du la remercier parce que wóoroo bokk yow toog di la xaar ngay wax da ngay bokk wala doo bokk sax moo dul yoon. bu dee ci réew mu jaar yoon lañ nekk yow soxla wuñ nga naan ñu damay bokk wala doo bokk parce que yow bokkoo sa ñaar def nga ko ba pare. lu jiitu loolu nag sa làmmiñ di laa jiitu fu nekk taxaw nga fa wax ne mënoo bokk fu nekk taxaw nga fa wax ne mënoo bokk romb naa benn waay bu bokk ci yow mu waxi naar fekk joo xam ne nee na yow affaire mandat bi mosoo cee yëy mosoo cee yàbbi. wax ne président Macky Sall xaw ma lu mu xalaatoon ak lu mu xalaatul woon waaye su dee dëgg rek moo ñu tax a wax ba bi muy ñëw fii di wax ak waa TFM masul wax benn yoon ne day bokk wala du bokk masu ko wax lenn dong la mas a wax duma ci wax su ngeen di fàttaliku biñ ko falee 2019 2017 2019 dañ ci teg weer ñuy wax ndegam da ngay am deuxième wala doo am deuxième. que le mandat ak troisième mandat mun na duma ci wax su ma waxee àdduna su ma ne bokk ma sama parti day tas réew mi tas su ma ne bokk naa fit na ñëw donc du ma ci wax du ma ne niin na du ma ne taq na loolu la président masa wax. yow dama mal ne da nga mal ne yow Sénégal yow kese yaa fi am connexion yow wala yow kese yaa fi dugg YouTube ak TikTok ak Instagram ak Snap ak Facebook ak yeneen plateforme yi quoi yow nga ne waa ji musul taxaw wax ci affaire mandat bi xanaa seetaanoo vidéo bi. Est-ce que vous êtes favorable à une limitation des mandats dans l'espace francophone, par exemple, 2 mandats, pas plus? Oui, au Sénégal, nous avons réglé cette question puisque notre constitution de 2001 a limité le nombre de mandats à 2. Il y a eu une variation, c'était sur la durée. Et moi-même, j'ai été élu sur le registre du septennat. Et pour revenir à une norme 2 mandats de 5 ans, j'ai décidé d'appliquer une réduction sur mon propre mandat. Donc, je suis favorable à la limitation des mandats dans le temps. Je ne suis pas du tout obligé à le faire. J'ai voulu le faire pour donner l'exemple. Mais mon prédécesseur lui-même était dans le même cas, puisqu'il a été élu sur un registre de 7 ans. En cours de mandat, il a fait adopter une constitution de 5 ans. Mais il a précisé que le mandat en cours devait aller jusqu'à son terme, donc au terme de 7 ans. Puis, il a fait un mandat de 5 ans. Moi, je veux donner l'exemple qu'on peut renoncer. Donc 2 fois 5 ans. Le pouvoir n'est pas une fin en soi. Donc, je ferai 5 ans et certainement, je demanderai la confiance de mes concitoyens pour poursuivre la politique qui est entamée. Et donc, vous avez droit, dans la Constitution actuelle, vous avez droit à 2 mandats. À 2 mandats, c'est clair. Une décennie, si on n'a pas fait quelque chose en une décennie, c'est qu'on ne le fera pas si on a plus de temps. Et il ne faut pas que aussi les chefs d'État considèrent que leur présence à la tête de l'État doit être une obligation. Je pense que si l'on considère que la présidence c'est un mandat au service de son peuple, si on a la chance de l'exercer pendant 10 ans, on doit pouvoir donner la main à quelqu'un d'autre et puis aller faire autre chose. Il y a plein de choses qu'on peut faire dans Sophie Malibaud. En tout cas, moi, je m'inscris dans cette dynamique. Et donc je pense que chacun devrait méditer ce qui se passe actuellement pour éviter, bien entendu, des soubresauts et des violences inutiles. xam ngeen seen problème mooy da ngeen yaakaar ne sénégalais yi xamuñu li xew te ñun dañoo xam ba xam li ngeen xamul yéen waa ji lu raw wax lu leer def na ko yàgg na ko wax fi mu toll nii ne problème bi mooy li tax mënatul avancer ci 3e mandat bi mooy lépp luñ ko war a wax rek waxal na ko boppam moom dafa wax a wax bu dugal boppam pour mu reculer waat dafay jafe. beneen bi si topp ñun sénégalais yi ñun teg nañ ko pression boo xam ne mu ngi jéem a rasu sax naan du ay pression moo tax mais gis nga moom moo la gën a xam ne tey démb ci guddi bu taxawoon mu ne dafay def candidature non tey guddi gu naqari la nar a fanaanoo moom xam na loolu. mais am na lu ma neex nag am na lu ma neex waa APR démb bi muy def discours am dañoo dajaloo ci seen permanence bi nee nañ yéeyaay dañuy seetaan pour buñ paree jubilé quoi gars xool leen vidéo bi. dañuy nangu waaw militant yi ngi wane seen naqar yi ñu ngi jooy ñi kontaanoon ci décision bi waaye dañuy sant suñu borom xam ne président Macky Sall góor la dañuy sant suñu borom xam ne président Macky Sall jàmbaar la ak nguur nu mu neexee nga xëy ne dootuma nekk candidat lii gore rek lii day wane ne président Macky Sall moo leen gën yéen ñi doon ne président Macky Sall mënul Sénégal président Macky Sall jamati na leen président Macky Sall continué leen di leen jàmm xool neexul nag waaye dañu ne alhamdulilah rabbil alamin
lenn nag neex na ma lenn neex na ma mooy est-ce que xam ngeen ne Macky Sall lu mu def ñi ko gën a jege sax xamuñu ne woon li mu wax nii loolu lay wax est-ce que xam ngeen loolu parce que buñ demee ba Ismaïla Madior Fall taxaw di défendre candidature ab Macky Sall buñ demee ba Aïssata Tall Sall dem ba France di fa valider candidature Macky Sall ñi ko xam ne ñoo ko gën a jege ëpp doole ci moom taxaw di jàppale 3e mandat boobu mu ñëw ba tey mu ne leen du ma ko def kon xam ngeen ne waa ji pëtaxal na leen de lii rek moo leen war a yee ngeen dem liggéey dem leen ngeen liggéey ngeen bàyyi ñàkk jom di wéeru ci ginnaaw nit leeroon na leen ne nag ñun ak yéen ñoo fi mujjee Sénégal fii ñun la ak yéen lu waay waxoon rek na si delluwaat comme yéen a doon wër di wax yaakaar ne yéen ba ngeen bootu si ginnaaw waa ji génnaat leen ngeen wax ñun ak yéen la beneen bi si topp mooy Sonko bu bokkul élection du am Sénégal loolu na leer seen bopp yi Macky Sall bokkul rek jeex na déedéet combat bi day doog a tàmbali de Macky Sall bokkul affaire am la bokkul loolu moom force la warul bokk mais ki nga xam ne dafa war a bokk te day bokk force mooy Ousmane Sonko incha allahu rabi day bokk wala su bokkul élection du fi am. nee na nag ëllëg day wax ak yéen wax gi ñaar la mun a doon ma bëgg nag ñu bañ a tombe ci piège bi moo tax may waxtaan ak yéen tey jii ñu bëri dañ ma noon bàyyil ba mu wax nga doog a wax man leen déedéet man li ma bëgg a wax askan wi il faut mu jiitu ba nga xam ne lu mun a wax ëllëg du bett kenn ñaar yi mun a wax benn ci ñaar yi la mun a wax imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat imma mu ne candidat la wala mu ne duma candidat bu dee nag dafa ne candidat la suñ koy jàngat delloo ko ci dil ba mooy ñoom ñëpp dëppoo nañu ni ñoom ñëpp war nañoo mën a nekk candidat ba mu des mennum Ousmane Sonko parce que du Macky Sall rek moo ragal candidature Ousmane Sonko de bëri na ñoo xam ne bëgg nañu yóotu réew mi wala yàgg nañ koo yóotu te yàlla xam nañ ni dayo bi Ousmane Sonko am tey ci politique yàlla mayu leen ko ñu jàpp ni bu Ousmane Sonko demee amuñu benn chance ñooñu dañoo bokk bëgg-bëgg ak Macky Sall kon muy firndeel benn parti ci deal bi mooy ñun ñëpp mën nañoo dem ba mu des kenn ci ay complot ki tappale ñaareel bi mooy mu ne man duma candidat te nañ ko sóoraale lu mën a nekk la ko am seetlu di nga ko boole ci possibilité yi moo xam 50% la wala 40% la wala 70% la waaye lu mën a nekk la loolu it soo ko delloowee ci deal bi ci complot bi li muy firnde mooy wala liñ ciy jublu mooy dina ne man su ma nekkee candidat boo ma réew mi dina métti trop te bitim réew yëpp ngi ma teg bët gis ngeen li xew barki démb parlement européen bu ma yónnee ndawam soosu mu dem di nar ay nar yu kenn xamul waaw ay terroriste ñooyu Sonko ay nangam tubaabee toroxal ko fa toroxal bu doy waar waaye bokk na ci li ko tubaab bi wax mooy waxu 3e mandat boobu nga xam ne waroon na leer bu yàgg ñu dalal Sénégal te Macky Sall bëggu cee wax kon àdduna bi yëpp a ngi koy xool ci 3e mandat réew mi fukk yoo jël juróom-ñeent yi ànduñoo 3e mandat mu xam nag ni loolu mën naa jafe mën na am mu taxaw ne leen man dootuma candidat waaye lim ciy jublu ba tey mooy jàpp na ni bu ne man dootuma candidat ñu bari ñoo xam ne ñi ngi taxawoon di waajal xeex keroog bu ne candidat la dinañ ne léegi sama yoon new ci bu ko defee mu isolé Ousmane Sonko ak Pastef dañ naan bu dee problème mu benn candidature rek la jaru ko ñun nekkuñu fi pour xeex pour candidature Ousmane Sonko comme Macky nee na du candidat rek li ci des suñu yoon newu ci lii mooy calcul yi moo tax benn boo ci jël rek ci tënk mu nga dellu ci objectif boo xam ne benn objectif rek la mooy président Ousmane Sonko warul nekk candidat en février 2024 may laaj nag mbokk Sénégalais yi parce que du problème mu jëmmu Ousmane Sonko déedéet donte dama liggéey li ma liggéey ba tollu fii ànd seeg ñi jàpp ci liggéey bi ba ñuy door matuñu woon fukk ci néeg bi ñuy taxawal parti bi
juróom-ñetti at ci gannaaw soriwul joxuñu nit ñi xaalis saxaluñu leen lem waaye di waxtaan ak sénégalais yi waxtaanu dëgg di leen wax lan mooy dëgg di leen wax lan mooy jàmbatu réew mi di leen proposer ay solution sénégalais di gëm benn ba tey ñu nekk ay millions ñu daj ci lu nekk nag la ñu daj ci politique kenn dajagu ko ci politique Sénégal ci xaste ci saaga ci sosal ci attaquer suñu vie privée ci pexe pour tëj ñu ci violenter ñu ci rey suñuy militant ci tëj suñuy militant amul kenn ku ko daj waaw est-ce que dinañ nangu ndool yépp ñu daj ko ba ñëw ba ca pàndaw ba benn nit rek toog woo ay nit ñu complot ñu ne loolu dañ koy faagagal buñ ko nangoo de dafa mel ni wor nañu ñi gëmoon projet bi di xeex ba seen bakkan rot ci dafa mel ni wor nañu ñi ci gaañu wor nañu ñi ci nekk ci kaso yi waaye warante nañu ñun suñu biir